Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. nañ leen di nuyu, di leen jaar, di leen ñaanal jàmm. ñu fas yéene dellu siwaat ci suñu téere fiq bii di Laxdari. ñu jéem a joxe suñu bind fukkeel ak ñaar incha allah. faslun li aji teqali ay masala la. laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel ku dul aji jàpp salaatum julli. ku jàppwul du dagan ci moom muy julli. ku dul aji jàpp boo amulee njàpp julli daganul ci yow. moo tax mu ne laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel ku dul aji jàpp salaatum julli. wala tawaafun du jaagee ni muy wër kaaba ga. du jaagee ni muy tawaaf di wër kaaba gi. tawaaf baatu arab la, wolof mooy wax wër. tawaaf googu nag ñuy tawaaf di ko wër kaaba gi boo yorul njàpp dafa araam ci yow, waroo ko def. moo tax mu ne wala tawaafun du jaagee ni muy tawaaf. wala massu nusxatil quraani du jaagee ni muy laal kaamilu alquraan. alxazimi jadi aji màgg. mu nekkee itim yoroo njàpp kaamilu alquran bi daganul ci yow nga di ko laal, ndax kaamil bi dafa màgg fa tedd. boo yoroo njàpp rek bul ko laal. moo tax mu ne wala massu nusxatil quraan yi du jaagin muy laal kaamilu alquran. alhazimi jadi aji màgg. wala jildiha du jaagee ni muy laal der bi, mooy deru kaamil bi. der biñ ko couverture, liñ ko fegee mooy fekk. der mooy fekk, mooy liñ ko wërale noonu mooy fekk. olof fekk la koy wax. baat boobu mooy baatu olof fekk, mooy liñ ko protéger. bu nekkoon suñu jamono ji dañuy wax protège wala couverture, mooy liñ ko fegee. der boobu nag doo ko laal, ndax léegi jamono moo avancé. jamono dafa dox ba léegi kaamil yi duñ ko couverture ak der, danañ ko protéger ay protège yu mucc ayib, ndax jamono avancé. waaye bu njëkk bi ñuy njëkk dajale alxuraan, buñ ko dajalee ba pare ci der lañ koy jël protéger ko. protège boobu nag arab daf koy wax lixaaf. protège bi nag bu talee dëgër, arab daf koy wax it mu jallat. arab daf koy wax lixaaf, di ko wax mu jallat. olof moo koy wax fekk. der boobu nag doo ko laal boo yorul njàpp. may ñu la nga laal der boobu, waxuma la di laal kaamil bi. moo tax mu ne wala jildiha du jaageeni muy laal der ba. laa bi yaddihi du jaageeni mu koy laale ak loxom. wala bi huudin du jaageeni mu koy laale ak bant. wa nahwihi ak lu nduroo ak bant, lu demee naka bant wala wey. boo amul njàpp kaamil bi doo ko laale ak sa loxo. der boobu noonu kuma la kaamil bi sax, waaye der bi doo ko laale ak sa loxo. doo ko laale ak bant, doo ko laale lu ndur ak bant, lu demee naka weñ, wala loo xam ne mën nga xaa téye rek ba sa loxo moo ko téye nga laale ko kaamil bi. loolu yépp dafa araam, ndax boo jëlee bant téye ko, jël bant laale ko kaamil bi, sa loxo moo tax bant bi joti ci kaamil bi. boo ko téye weñ ki tamit sa loxo tax bant bi joti ci. yooyu yépp boo yorul njàpp dafa araam. ilal juz nderee xaaj min xaar tukkee ca kaamil ba. nderee xaaj mooy lu dul xaaj, ndax kaamil léegi dañ koy xaaj. dañ koy def ñeenti xaaj wala ñu def ko fanweeri xaaj, mooy 30. xaaj nag mooy jukki. olof dafay wax xaaj jukki. jukki mooy lu ñu xaaj. olof daf koy tuddee baat boobu noonu. suñu kilifa dañ koo firilee noonu, mooy jukki. jukki nag am nañu ko xamul, moo tax xaaj dañ koy wax jukki. ilal juz nderee xaaj min xaar tukkee ca kaamil ba. al mutaallama ku nee xamal fii ca xaaj ba. te xaaj boobee ñu maye ñu laal ko
kiñ ko may mooy kiy jàng, ki nga xam ni day jàng ca kaamilu alquran bi may nañ ko xaaj mu laal ko, ak ki koy jàngal. ñoom ñaar ñooñu rek lañ ko may, te ñoom ñaar ñooñu mayu ñu leen sax ñu laal kaamil bi, xaaj rek lañ leen may ñu laal ko, xaaj ci kaamil bi. ñu dul ñaar ñooñu mayaatuñ keneen mu laal ko. njàng dafa foor, yàlla dafa fonk jàng tamit, moo tax ñu may leen ñu laal xaaju kaamil bi ñoom ñooñu kiy jàng ak ki muy jàngal. boo seetloo ci daara yi sax xale yi bu ñuy jàng xaaj ji la ñuy jàngee, moo tax may nañ leen bu ñu amul njàpp ñu laal xaaj ji. moo tax mu ne ilal juz a nderee xaaj min xaar tukkee ci kaamil ba al mutaallama ku ñuy xamal fii ci xaaj ba. ñu yemale foofu suñu darsu insha allah. faslun lii aji teqali ay masala la. laa yaxillu du dagan li xayril mutawaddi ñeel kudul aji jàpp salaatul julli, wala tawaafun du jaagee ni muy wër kaaba ga, wala massu nusxatil quraani du jaagee ni muy laal kaamilu alquraan alxazimi jadi aji màgg, wala jildiha du jaagee ni muy laal derba, laa bi yaddihi du jaagee ni mu koy laal ak loxoom, wala bi hundin du jaagee ni mu koy laal ak bant, wa naxwihi ak yu nduroog yooyu. ilal juz a nderee xaaj min xaar tukkee ca kaamil ba al mutaallama ku ñuy xamal fihi ca xaaj ba. baamtuwaat nañ bind bi inshallah. ñu yemale foofu suñu dars ba beneen dars di ñëwaat inshallah. lépp lu ci jub ñu xam ni yàlla suñu borooma, luñ ci juum itam ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la. alhamdulillahi rabbil alamin. لما